koom réew mi mbay la nañu da def tool koom réew mi mbay la nañu da def tool teel a ruuj dafa war a kii di kiliti faatir nañ moytu gadabat bépp kiliti faatir ruucetel ba mujj toog da seen to aw niir baraate bam nooy jiraadu tege ca daaneex Ariana ak hu noono may ñu hampeex wala faate cuno waar daa ca tege pulagatir may mi daa yombu maa fi gis tërëgatir la buru bitaas dafa baax tax na suuf yi yëpp nooy aaraara dafa neex tax na juru yi duñ yooy soo di bay sunu moom leng sute ci say maas dundu moo yor kër mooy dugg ba fa am saas soo di bay tiga moom leng te ci mi réew gerte mooy geeram ñaaka leer na mi réew soo di bay mbokk leng boo ko bay leen mbokk mi moo daa mbokk mi jihit leen soo di bay xaar lenga am ñelay xaar naaje mooy yomba hambalen xaar saa ño day soññi góor yambara mu def tool saa ño day sànk jaaxli xifa dalen xool ceeb laa da bëgg a wëy moo da yaay ji kon ceeb coy koton dafa baax moo di saapu buñ xeeb soo di bay basi moom leng bas ñelay tooñ bas na xif bas na ngaali moo ñu daan tooñ bas bayal baña ba mbay mi ngay dërlu bas bayal baña ba mbay mi ngay dërlu koom réew mi mbay la nañu ko doyloo donte ñee bela sax mbay ko bay mu doon koom donte ñee bela sax nan ko bay mu doon koom moo di sëb dama ne moom dafay rëyal doom soo amul yàpp def ko muy ndëgër laay ñebe moom dafa baax gaay yi nañu ko bay waay xëj xam na ñaari wax ne ñax la am déet ñii ne gàncax la waaye daal na ngeen seet ñambi ak supame coy karo dama neex kaane ak jaxatu coy nawe dafay weex laaj soble kanja tey ma woy pompateer pata salade mente coy bisa batanteer ñax yaa ngi were yaan baaro rox nditeeg noor ndiji bopp ku de ak mbuum du xome dafay buur yombal mbëttam ba anta maa bere sasal guuf coy bisa bukki bi njanga gaañi mbar buuf cokom ak sa yoñ kataawa kaaxaam ñaxam lëg mi njëlimaan xan bu dee nga laacaam mbasi mbum kër xom-xom ak pulax jaar njaanjaalum saap ak jinne beg leppentaan woy mbay mi dafa war ndaxte léegi day soox wax ko chef de l'état mbay mi léegi daa suux piison yi Sénégal ñëpp soo no bay jooy def leen ma nii ànd naan ma wallaay piison Kaymor TV, la télé de la commune de Kaymor mooy seen télé bu bees daw leen ngeen ñëw abonné ci seen chaîne YouTube Kaymor TV télé bu ñëw ngir dëggal leen information yi nga xam ne mooy am ci commune bu Kaymor moo xam ñaar fukki village yu nekk ci commune bi ak ñetti village yu nekk ci commune bi daw leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Kaymor